vision acte une vision acte di ab émission d'actualité bu len sen radio sen vision média andil ñu fassiyene ci waxtane lepp lo xamanteni jëm ci walu xew xew jëm ci politique géopolitique culture économie santé ak yenen ak yenen ñu mën ko am altiné ba aljuma 20h joté japp 21h30 ci sen radio sen vision média ci len kay dekkal di amidou pouy fassiyene ci andax suñu chroniqueur yi nga xamanteni ñu fop sénégal way rawatine ce petit rew ngir dekk émission bop lé da ngay def www.senvisionmedia.com wala nga dem ci application yi lay jëna radio simple radio radio box radio online tuner maintenant ak la radio sen vision media kum pe jeexna ci aduna bi le salam alaykum rahmatullah mbokk ci sen vision media ñu leen nuyu di leen jaajeufal ci deklu bi ci www.senvisionmedia.com sen émission vision actu amadou pouy ci micro bi muy émission bi nga xamantene moy décortiquer toute l'actualité de la journée di am lundi ba jeudi di 20h japp 21h30 fi ci euro sénégal fassiyene di ci am ay rubrique yu am solo li demé ni météo bi lé ñi xamné jamono ci taw yu bari na lol fi ci Sénégal ci yenn région yi waye ben rubrique bu bes bo xamantene journaliste bi di ma jambal mom moy kay daldi def ci YouTube bi lé ñi reprendre gis né yi am solo la ci wax moy yobal bi lé di am mardi ak jeudi inshallah di ngeen ko am fi seen émission vision actu ak li nga xamantene moy chroniqueur yi nek fi ci Sénégal waye nek sa bitim rew tamit sen khalat ak sen gis gis ci actualité bi nga xamantene moy xew ci semaine bi lay xamna seigne cheikh semaine bi ñew inshallah dinañ ko retrouver ci rubrique bobu nga xamantene modi fexal xol yi lay Sen Vision Media nous sommes là liñ kay faral defé sa su né rek actualité de la journée ñi fassiyene ko décortiquer fi ci sen radio sen vision média la tribune des sans voix ñu ngi ci ligne bi ak Khalifa Ababakar Youm depuis France ngeen xam ko bu baax ci chronique am solo yi muy def Khalifa ñu ngi lay nuyu wa señaw ñu ngi lay fay di la nuyu di nuyu égal tay ñu fassiyene waxtane ñetti pogn waye bu ci ñëk moy article 80 bi nga xamantene donté yagane andi polémique fi ci Sénégal ci wala jëm ci walu opposition bi ñu jappané nguur gi da ka téggon non rek ci bopu ñi nga xamanté ñoo néwon ci ñoo doon opposé ak ñom mu melni dafa dékki wat jamono ji gannaaw buñu gisé ki di Amel Suzanne Camara donté cadre yu mu wax ñaawlu nañ ko lool ñi placé ko su mandat dépôt tay sa ñangat ci lool dé wa jërëjëf am di mi wat ñep machallah wa mbirum article 80 nak mom lu wara waxtane la parce que japp na ni president yu bare fi yoto jaar dañ ci doon abuser dañu abuser ci article 80 pour ci meuna japp ay nit di len tejj sama jomul exemple Amad Suzanne Camara ci contexte bobu nga ande waxtane bi tay pour waxtane ak article 80 wa man japp bi ñu japp Amad Suzanne Camara fima ci mëna d'accordé rek mais moy bu fekkon dañ ko japp ci ay cadeau bi ñëk manam amna ñaari gendarme yu fi disparaître won mu amone lum ci wax lu graw lo xamanteni day ji lolu bu procureur autosaisir ci lolu la wara do gëna autosaisir ke ci li ni mu wax man nak duma cautionner lim wax waxu teggin la waxu ñak yu ñak teggin la wax deug yalla parce que tout le président de la République dañ ko ra wormal quelque que soit la situation mais man lima gëm moy fiñ ko jappé peut-être du fofu fiñ ko warona jappé mo ci yenen yim doon gëna wax parce que yag dañ ko dégg muy dafay appel au meurtre yo gëna graw yag ko dégg it mu wax ci ay gendarme yu disparaître militaire ni ñooñu mom xam na ci dara pour man tay ji bu fekkone procureur lam doon wax lamu ki won nek na ci mom japp na ni bobu la ko wona geuna meuna convoquer que tay mu tok ba mu taxaw tuddu president de la republique wax bu tegginoul mu koy japp fi lolou japp na ni hypocrisie la de la part du procureur man lolou la gem te article 80 man japp na ni man ta jak waye man nagn ko organiser no xamanteni tay du ko jog wax ben affaire ñu jël la japp bien que nak président la République ken war ko offenser amna cadre yo xamanteni ken war ko ko tek ku ko tek war nañ la sanctionner waye war nañu jël tay ji ni kat li
ligne bi da di tek ben ligne rouge ni ligne rouge bi kat ko franchir la su boba kit tu boba tu pourras être sur le coup de l'article 80 lolu ñu définir ko ni président la bi par ko ko wax li ko ko saga lay ko def ko wax yenn ko ki da di tek ni li kat bu ko nit ki defé mu leer ci bop ñepp wa japp na ni mom limu wax certe wax ju teggul la man rafet lu mako ñaawlu nako torop mais du fi lañ ko warona jappé waron nañ ko jappé fenen fudul fi man lool la gëm wax deug yalla mais yum tay wax ji fu mu jëm muy ci quand pasteur wala ci président de la république ñu ngay farate waxe sa suné ñom avant ñi falu tamit seen njit yi dé sag nañ fi ku né est ce que tamit lool du paradoxe bo xamantene ñom ñong ko doon ngañ demb tay ñi ñew bëgg ko utiliser wa mo né njit pasteur fi sag nañ fi ku né man lool sax may xawa daf may xawa jaxal parce que ak peut-être lan nga tuddé saga moi bad bu mu wax ni tay bu mu wax président de la république qui dit le premier ministre Ousmane Sonko avant ñi tok ci ngor gi taxaw na wax na ko ki di Mamour Diallo ak Guy Mari Sagna bir assemblée mu taxaw tamit wax lu mel nonu président de la république Macky Sall bi nga xamantene mom mo fi nekkon wa mais xam nga tamit il faut ñu fateli benen tay président de la république bi nga xamantene mo fi nekkon nit waxna lo xamanteni tay ñom japp na ni ñom ñoran aviser ci article 80 parce que japp nañ fi nit ci ben commentaire rétal bo xamanteni rétal da nga def ci commentaire ñu japp ko tay japp nañ fi nit ku taxaw ni ah diiw bi kat buñ ko jappé rew mi man na yëngu man na ki ñu jël ko japp ko japp fi ay nit ci yu bari yo xamanteni tay ji waru won jégué sax waru won tax sax ñu japp ci nit da pourtant ñi fi nek tay ji di agité wu di wax ñi ci bare ba lolu amé dañu seug nopi tuddé seen bop ay neutre kon tay buñu démé ba bëgg comparer situation bi fi amone ak bi ni da fay xawa compliqué tay c'est le procureur qui s'est autosaisi procureur bi fi nek ñepp xam nañ ni Macky Sall moko fa tek andul ak ki parce que conseil supérieur de la magistrature amagul pour ñu mëna def changement yi nga xamanteni mo war ci côté justice Abdou Karim Diop bi fi nek ñiep xam nañ ni kuy contre passif wala kuy contre Ousmane Sonko mo ci jitu donc tay mom mo jël ay propre responsabilité japp ki nga xamanteni mom lañu japp jamono ji donc tay man duma incriminer ñi nga xamanteni ñom ñofi nek ñom ñoo autorité yi nga xamanteni ñofi nek man tay manuma leen incriminer jamono ji ci nga xam situation bi nga xamanteni mom mo xew Est-ce que tu mets lima mana wax rek moy limone fon sang moy article 80 à défaut de le modifier war nañu xol tek exactement ni nga améliorer wax li wa améliorer ko wax li nga xamantene tay moy tax ñu mentionner ko carrément en bonne et due forme ñu mentionner ko wax ni li ak li ko wax président banga def ko président tu seras sous le coup de l'article 80 man lool d'accord na ci déjà est-ce que kon du voilà. Du procureur bi jamono ji day def clin d'œil au chef de l'état pour changement yi nga xamantene ñam na ndort ne masray buñu jëngato dina ci am motax mo wax ni sang wax nga sa biir wax amna ye gëna graw li wax nako fi ta ken japp ko lolu bu ko defé mu nga yakal bopam c'est peine perdue gëm na ni quelle que soit la situation procureur bi fi nek mom prochain conseil supérieur de la magistrature il va sauter koku mom ak lu mu meuna wax ak clin d'œil bu mu meuna def il va sauter déjà donc man japp na ni bu fekke lolou ko taxaw jog lolou mom c'est peine perdue wa fa deug yalla jaruko won mais nak quelle que soit la situation japp na ni ki nga xamanteni mom lañu japp bu fekke lamu wax rek lañ ko jappé man monon na ñak wala mon nañ ko def ben contrôle judiciaire au moins mam avertissement pour la prochaine fois man lolou la gëm maintenant nak japp lima gëm aussi moy ci la yamu daan wax lamu daan def avant lolou buñ ko ci jappé war nañ ko ci japp mais li mom man jaruko won réforme dal bu mat seuk war nañ ko mëna defat ci article 80 bobu d'accord xamna ñong lay dégg xamna après dinañ ci djublu comme que constitution bi mom dafa xawa sensible de trop xamna après ñom dañ xol yan solution lañuy mëna tek pour lijeenti li di mel ñin néméku jamono jilé mu ngi taw bu am solo di xéewal waye inondation dal di dékki wat fu melni Touba mu melni dal ñom jamono jilé ta magal gaangi ñew ñu ngi jankontel ay jafé yi reuy ba légui ñom ñu ngi nan
botom pom buñ leen andil doyul ak yoy nonu pour yow ban stratégie le état bi mëna tek pour manam bu jéxulek mu don lu wañéku fi nga xamantene modi Sénégal muy walu inondation yi le wa señam affaire inondation mom c'est vrai que problème la bo xamantene deug yalla problème bu ñu wara safara la bu ñu wara safara te li ñi faral di wax rek li olof nan wañ nga dagge ci mbanja xam je crois lool la ko olof di waxe tay man dama gëm ni tay problème wu inondation yi amna ci bare bare lo xamanteni mom bokay waral d'abord les occupations anarchiques tay da ngay gis nit ay nit jënd ay terrain ñu xam ñu xam ni fi zone inondée la jënd fa terrain tabax ko déjà ñilen koy jaayit amna ci responsable par responsabilité mais ñoo ñoy les propres responsables ñoo ngi la ñoo les principaux responsables moy les promoteurs yi nga xamanteni ñom ñoo leen koy jaay ñom ñoy les principaux responsables donc tay ci côté bobu war nañ fa tek ay sanction képp ko xamanteni tay ji yaangi occuper des zones anarchiques zone yi nga xamanteni tay ji mën da une inondation là état bi jël ci ay mesures d'abord parce que gis nga lo état bi défar nenañ inondation dougal ngi 700 milliards ci jamono Macky Sall c'est avec sen plan de sénat bobu ñu doon wax mais est-ce que taxna mo régler wuko peut-être li nga lolu ñu wara régler muy occupation construction anarchique yi nga xamanteni ñu koy def tay lolu lañ wëru buñ ko régler won japp na né buñ jëlé xaaliss ba def ko inondation même bu wañu régler wul lepp dana ci wañu lu bare sinon les causes les mêmes causes vont reproduire les mêmes effets yi amone demb rek moñu war am tay tay ji gouvernement bes bi fi nek luma am volonté pour lutter contre les inondations il faut ñu jël toutes les mesures nécessaires yi nga xamantene moy tax inondation yoy ñu éviter ko wala bok ñu wañéku ci lu bare ba sénégalais kat dik ñom ni inondation yi kat wañéku na lool il faut que ñom ñep ñu jël sen courage à deux mains xol l'origine du problème fa problème ba tambalé ñu défé ko nonu imagine toi tay da ngay défar sa canal nit jël ay seeni mbali diko fa sorti seeni pneu diko fa sorti lu neñu duggal ko ci canal yi mais lool bu ko dugalé dans les canaux mais naka la ndox bobu di mëna évacuer wo di dem mais lool banta nek il faut aussi ñu am acte de civisme bo xamanteni wax deug yalla bu am solo déjà parce que tay gi bu fekke autorité amnañu volonté defar ñun ñi nga xamanteni ñoy population ñun ñi la autorité defar ñu ñu ko yaq tay pourtant dañu da ngay dëkk ci koñ ci am muy taw nit ki jël force am diko vilé ci mbéd mi est ce que lolu tay buñ ko continuer lolu tay gi mën nañu lutter contre les inondations lolu mën nañ day fièvre lu raw inondation mën ko di mën ay malade lu ne mën ko di té kenn du wax déjà il faut que déjà service d'hygiène jouer ce rôle bi nga xamanteni dañ lañ ko gi parce que man superviseur gisotama utiliser mako deug yalla est-ce que moy tamit amna est-ce que moy tamit dot na len moy mais bien sûr moy état bi moko wara joxe lepp li ci war état bi moko wara joxe bepp moyen bi nga xamanteni warna pour que lolu yeb ñu activer wat défarat service d'hygiène pour que ñom ñu mëna jouer sen rôle tay ji di man ñu mëna out ño xamanteni dañu man di surveiller les canaux di mëna dénoncer ñi wala ñu jël ay caméra de surveillance def ko ci à proximité des canaux déjà au moins buñ ko défé dana mëna permettre képp ko xamanteni tay bëgg nga jalgati ga ñu défal sanction yi nga xamanteni mo ci war ñu def lako légui bu état bi lutter contre tout ça légui la bu jëlé xaaliss investir ko pour défar ci ay canaux lepp lu xamanteni mo xétok lu mëna lutter contre les inondations la su baba japp na ni dina produire ay de très bons résultats man loolu la gëm mais tank li nga xamanteni mom lañu wara def à l'origine defuñu ko ça va pas régler le problème bi da fay perdurer rek man loolu la gëm moy problème bo xamantene ba légui dessane naw xambil ñu ngi koy faral di waxe ñu dem ci 3ème point bi moy walum immigration clandestine bi jamono jilé ñu némé ko amna ben gaal gu també won fi nga xamantene modi Gambie dem ba Mauritanie fa la suxé lu au moins li ñi wax naan ñi yene journal yi ñu ngi naan 25 la am ñu génné 45 la am ñu génné plus de 100 morts la sa ñanka tay ci gis ci manam situation bobu li gannaaw ñun buñu leen jaalé seen mbokk ñi ci ñak ti ñaan tamit ñi reer feñ
wa ñoo dañ leen di jaale d'abord comme ni nga waxe seen mbokk di lan ñaanal yalla yeurum leen taxar leen aljana waye japp na ni phénomène immigration clandestine bi mom phénomène bu doy war la bu doy war man jappon na ni sax peut-être ak le nouveau régime japp na ni jeune yi sax dañ ni ah xaral ñu tok tay tok ben 1 an xol ba xam ce que cela va donner légui buñu togué ben 1 an gisunu changement wala gisunu suñu condition de vie changé wul la su boba sax ñu reprendre les perroquets ah est-ce que yow du amul lu len titel jek marsan ambelay di len déguer pire dawal kata jakarta di len car c'est compliqué quand même tay sëriñ am man gisuguma fi lo xamanteni war len mëna titel ñi defagu ñu luddul 3 mois deug yalla 3 mois fekk bi dëkk bo xamanteni gis nañ sabotage bi nga xamanteni non lañ ko ñi fi nekkon non lañ ko saboter avant ñuy dem ñom ñu nek ci redressement et tout donc tay pour man c'est trop tôt tay nit man mi nga xamanteni amon na espoir ci ñom suma nekkon Sénégal am espoir ci ñom man c'est trop tôt kat man damay baye damay surtout yi def lo xamanteni c'est risqué yow lo xamanteni yow man nga ci ñak sa bakken ñom dem nañ bu tuddé ko Barça wala Barça manam soor da nga yegg Barça wala nga yegg Barça ta japp na ni yegg Barça sa ñu ko ñi yegg Barça donc lool lan moko fi jar quelque soit la situation tay ji peut-être état bi war nañu gëna jël ce problème à bras le corps djema trouver des solutions pour que parce que loolu lañ leen fi falé pour que kat jeune yi nga xamanteni ñu ngi jël gal yi di dem ñom amane espoir ci Sénégal xamné Sénégal amna pétrole légui amna gaz Sénégal ressources bari na ressources minières yo xamanteni tay buñ ko exploiter comme il faut jël mbir mi redistribuer ko la population japp na né ku nekk kat di nga am sa wall fi parce que buñ jëlé exemple Libye bi nga xamanteni pétrole lamb ak gaz kessé rek ay jamono xada fi lu ci bare dañ ko assurer lu sen population bo soxlo ñu won sa nañu genn réew bi déjà donc japp na né Sénégal avec ses ressources naturelles war nañu def tout ba wala ba mëna permettre jeune yi nga xamanteni déj nañu risquer sen vie rien que pour dem étranger même déj yow bo risquer sa vie ba dem à l'étranger mais bo ñëw fi man nga fay nek sans papier do am liguey nek dans de mauvaises conditions tay ay immigrants yu bari ñu ngi fanan ci mbéd mi ño xamanteni tay amuñu papier amuñu fuñu dugg amuñu fiñ ki tay nekkon sa dëkk bobu ñu jogé won sax mo gënal témer yon tay ñu ñëw fi nga xamanteni mom lañu ñëw bien que képp ko ñëw ci dëkk dang fay am yaakar waye pour man risqué jaruko risqué sa vie ki ñëw étranger bo xamanteni ya ay incertitude total tu ne sais pas ce que tu vas trouver ici bo fi ñëwé donc pour man lolu dara jaruko ci aduna est-ce que kon jarol ñi xolaat politique bi nga xamantene mom lañu tégon comme immigration amna yene deuk yo xamantene dañ doon dem ci deuk afrique dañ soxla temps de personne ñu jox leen ki ñi signé ay convention 3 mois ñi andi leen ñi bissé benen yoon ñi jilat ñeneen wala sax jilat ñeneen wala sax comme ni ka Canada di défé mu melni lolu tamit problème la wa xam nga lolu amidou lolu mu ngi am ba légui parce que jamono yele rek Espagne amna defon nañ ko Sénégal amna ay cultivateurs yu bëggone recruter mais le problème qui se pose moy tay ji ñoñu nga xamanteni ñoy def lolu ñu ci bari ñi recruter buñu paré nañu daw ñu nango ñëwaat Sénégal déjà donc peut-être lolu aussi mom motax convention yoy doon am da di wañéku man non la ko yaakar peut-être man na ba nga doon lolu mais man lima yaakar ni motax yoy wañéku moy li nga xamanteni nit ñi ñu ngi dem di tok ñu ñëwaat bu seen 3 mois passé wala seen 6 mois passé ñu war ñibbi ci waat ci dëkk bi dañuy préférer même bu ñu togul ci dëkk bobu gi nekk dem dinañ jogé Espagne dem France dañ jogé Espagne daw dem Italie et cetera xamna nak peut-être lool mo waral dëkk yi convention yi nga xamanteni ñu ngi koy signé ak état bi ñu wañé ko bu baaxa baax inshallah xamna kon ñu tago bu doono tago ba benen bëss inshallah khalifa wa inshallah señ am ñu lay sante di la gëreum yaatal bi ñu yaatal ak ubil sa micro donc wa bu amé lu ci teung rek ñu ci jéglu bu baax bu amé lu ci jubit ñu santé ko yalla dañ wax ba bëñu inshallah dika jajeufal bu baax Khalifa Babacar depuis France muy sen émission Vision Actuelle à la présentation Amidou Pouy di am lundi japp jeudi bu 20h joté japp 21h30 fi ci heure Sénégal Sen Vision Media nous sommes là
non lañuy wo jaar rek dem ci rubrique bi nga xamantene mom lañuy and ak ma jambal jañ ngeen ramé xam ko lol ci walum journalisme communication waaw jité le quotidien tamit muy chronique yo xamantene dina ko def lundi bu ne bo len ko soxla rek man ngeen dem ci page am yoy lay fekk fa wala ngeen dem ci YouTube bi lay yobol bi lay muy wax manam nomination yi nga xamantene ki di le président de la république def nako muy Bassir Diomaye Fay mu ci indi ñangatam assalamu alaykum mbokk yi tay yobol bi dama len di indil moy waxtan wo ni dañ koy jaglel tab ak pal yi nga xamé ni gouvernement bi pal nako bañu togué ba légui xel nanguna nguur gu bes gu sogot tew day xol cieur yi nga xamé ni moy cieur yi doxal nguur gi mu sekk ko wala bokk ko ak ay ñañam ak ñi nga xamé amna ci ñom yaakar ni man nañ ko doxal bu mucc ay kon bertel amul ci gouvernement bi jël ay dogal jox yenn doomi réew mi muy ay cour ak ay jigen responsabilité len doxal len ma directeur général nangam wala doxal len ma agence nangam wala place sangam nañ fa tek diw li ci xawa jaxle rek wala indi leunt moy lib bi nga xamné dogal bi da ci toll moy fan ya ci ginnaw gis ngeen conseil des ministres ñu xey ben bis dagal limu juroom ñett fuk ak ñaari nit yoy ni conseil des ministres mo len nommé ñu ni dédé ñu gis ni amna yeneen ñu xamné président de la république ci cabinet ba ak lu jitu won ni que ay bis bi passé gis nañ ni que amona yeneen dogal yoy ni seeni borom sax ci la ko ñu service li tax ma indi waxu jël service modi buñu joxé nit yeneen responsabilité ci état yépp inspection générale d'état mo len di dalal mo len di installer ci seeni fonction ñu def passage de service ak kañ fa wutu inspection générale d'état nak fanweri nit ak ñett moy seen lim waye ci lim bobu djuroom ñenti nekatuñ fa dañu dem ci yeneen liggéey modi dañu nek détachement wala ñu nek disponibilité kon ñaar fukk ak ñent ñoo fa wara nek tay difa xey amna nak ay liggéey yoy ni ñing koy def ndax ci président de la république mo leen sante liggéey ku neul gis na fan yeen tamit ni président de la république jox na leen ni leen nañu dem def ay mission d'inspection et de contrôle ci yeen direction générale yi lim ba sa bat da djuroom fukk kon ñoñu buñ amé liggéey bu doon sumbu dem ak barki dem nga dolil len ci inspection 50 services de l'état tay nga bëgg len deflo ay passation de service te ku ne xam na passation de service dañuy jang dossier liñ bat ko def procès verbal ki jël service signé ko kay di genn niko situation bi la bayel lolou lepp na inspection générale d'état mo koy cédé xam ba xam ni lepp jaar na ci yoon da def procès verbal kon ñoñu li ci xel di laaj moy ndax dinañ am jotu am personnel bu inspection générale d'état mala dem def passage de service yoy te ku ne gis na alarme bi nek ñi ko ne nomé ay nit lolu limuy liñ ci ragal modi xeyda man na am ñok ñi dañ leen di fal ñu tok ay wër yi wër duñu mëna jël service ndax gisaguñ inspection générale d'état leen installé lolu def na ni nemé ko bu jëk na ci mbir mi benen bi nga xamantene tamit luñu wara jangat la ci mbir mi modi nguur gi dañu yagg wax ni que état dafa am passar passaré wala dafa am yaq wala am organisé wuñ ko dañ ko wala teggat ba yenn kër yi ñu dalalé leen bolé leen loolu sax tam moy li sabab biñu def gouvernement ñu wañi poste ministériel yi def ci 25 ministres ak 5 secrétaires d'état dajalé yenn ministère yi kuy xol di nga gis ni dañu bolé agriculture ak élevage bu nek ministère la woon ñu xol dañu bolé jeunesse sport ak culture bu nek ministère la woon ñu xol ni dañu bolé commerce ak industrie yep ministère la won lolou barna ministère ko def tay buñu diké nak ni dañuy dajalé ministère yoy limu wara wund modi direction ya nek ci ministère yoy organisé wat ko xol yane direction ñoo wara mëna and pour liggéey bi mëna wëyëndo mucc ay way lolou defuñu ko dañu sétlu moy dañuy simple ay nit direction ya fa nekkon soppi wuñ ci ben wañi wuñ ci ben dañu jël direction yoy duggal fa ay nit ñu remplacer ña fa nekkon amul ben stoppité bu ci am kon lolou dañ liñ ci ragal nak modi ndax ñom rationalisation ak organiser service état bobu ñu doon wax muju ñuko bayyi ndax kat gis nañ ni seen nit bari nañu te ñi laaj place bari nañu kon nak buñu rationaliser wañi poste bo mu tul dina am ñu duñu am kon nak lañ jox ñepp lolou nak likoy indi modi ku de gis na ni nit ñangi xam ba ñu bari naan lutax joxuñu leen kon gaay lañu falu bëgg leena faté ñom ñi and ak ñom barki demb ba barki demb ba nañ ñi wax nañu ay yëkëti ay cadre yu jégas
waxtañ fa ay cadeau yo xala tegginu wul te ñoño bañ ko waxe dañ leen dal di wul ñen jox luñu tejje seen gemmiñ kon loolu nak buñu topé ci loolu tax lañ doon wax demb ak barki demb ci jubanti ak doxal état ci ay sarti yu jup ak sarti ya nga xamé ni dañ koy jox seen loxo lay set dañ koy jox dañuy man liggéey bi ndax loolu amna ci ak te kat tab bi ñu tab surtout nañ ci ni jox nañ ñu ni ay responsabilité deug deug maté wuñ ko amuñu jangama amuñu expérience bi amuñu xam xam bi amuñu taxaway bi amna ci ñu ni sax fañ leen di yob ci deug deug bu rew mi doon dox ci yoon stage lañ fa wara mëna nek waye buñu fa wara nek kilifa ba diko jité ñu ni deet ñu jox ña nga xamé ni ay responsabilité yoy ni boy set li tuwa bi wax conflit d'intérêt amna ci ndax dañu no nekkol ci loolu ni fay buñu leen jox mëna am bu am suxlu gëw bi dina am ci seen liggéey ñu ni deedet ñu jox ña nga xamé ni ala yewon boy set ak bokk ak bokko bo le tax ñu jot ci lool bo demé ci genn kër nga fekk fa ñu joxé fa ñetti ciir wala ñetti ciir ci lay bay ak dom wala rak wala mak wala xarit wala andando demb ak barki demb nam loolu yag na fi am waye ñom dañ no tamal lool don ko ngagne don wax naan loolu warta mëna nek ci doxalinu état ku ne yaangi fatlikou jam yiñ fi jamone Macky Sall jam yiñ fi jamone Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf jox li ci kat dañu jox seen dom wala seen bokk ciir ban xani ciiru état la ñu ni won lool warta am ci am rew mu normal kon nak tay ñoo nga xam dañ ko doon wax deug barki deug buñu diké tay défé lu raw loolu deug deug day tay xel leg leg askan dañ nga ñir ak mom ndax seen waxi dembu durona ak seen jëfi tay man nak mbir mom damay fatali ku ni bañ fi tabé lu ku mel Aliou Sall def ko caisse de dépôt et de consignation Aliou Sall nek rakki Macky Sall bokku na ci Sénégal yi nga xamné dañ ñewon ke gisuma lu wara mëna téré Aliou Sall ñu jox ko ak ciir ndax bu dé jang bi man nako bu dé expérience bi am nako warna mëna matalé ciir bobu ñuko jox amul luma ci déggul woon ba tax sax biñu démé ba mbir mi ñagas ba bari lu muy yaq wala lu muy teunk ci ligéyu Macky Sall man bokku na ci ñi nga xamné yëkkat dañ seen cadre bindu ko fessel ko né Aliou Sall da tok tekki ndobal tankam pour mettre à l'aise Macky Sall lama waxon ci Aliou Sall la waxon ci Mansour Faye kon nak tay bu dox adna doxé ba ñaa doon ngagne taxawayu Aliou Sall ak taxawayu Mansour Faye tay ñun nguur gi nek seen loxo ñu def lu raw la Abdoulaye Wade defoon wala def lu raw la Macky Sall defoon wala def lu raw la Abdou Diouf defoon kon nak tay war ñu yeen kat la ngeen waxawon dem ba nga taxawon lu dem bu wutan ak seen jëfi tay li nga xamé ni tamit nak sert nañ ko ci mbir mi du di xeyna tabine bi rek mo xajam tabine amna lu ci xajam amna luñ ci recc wala amna luñ ci wara jubanti wat waye ni kilifa yi wara taxawé tamit luñ wara sétat la ku ne setlu na li fan yele ci ginnaw coupe du sénégal amna fi coupe du sénégal moy finale coupe du sénégal mu ne lay am te dañu wax ni sax jogante bi gëna am solo ci am rew ci football mom la rew mu buñu football finale coupe ba dafa kilifa gëna mak ci rew mu ñokay tew daw 2023 premier ministre Amadou Ba mo fa nekkon jox coup bi ña gagné won ren biñu organiser finale bi ministre de la jeunesse des sports et de la culture muy soxna Khady Dien Gaye mo fa newalon gouvernement waye da muju baye fa finale ba dem ambassade de France yey dañu don dalal ben football kat bu dëkk France bu tuddu Aurélien Tchouaméni ñu ko don defal réception ambassade de France dans la réception ambassade de France ak lu France reuy ci gëti sa wa Sénégal ak lu toi mini am tour ak dem photo wo wa France lu mu neex wala lu mu yok daraja coupe du Sénégal ministre ba baye ko xadi dem rafetul ta jaadul kon nak barna jiko ngagne benen erreur bi nga xamne tamit soxna def nako samedi bi passé la ambassadeur Cameroun muy Jean Koué Tonga moy doyen du corps diplomatique kokou bam nekke Sénégal ak légui mu djégué fanwéri at dafa bind ay téré génné ko ci expérience don ko présenter askan mu invité ci premier ministre Ousmane Sonko premier ministre bind ko lettre wax ko ni ko duma mëna ñëw waye yabal na madame Khady Dien Gaye mu téwal ma fofu ma ngi fatali moy nek ministre de la culture soxna ci ñëwul da yonné message da dir kat day wajal tukki dem France kon du mëna ñëw ci guddi gi tak mbir ma ca ngon gal won kon nak lolu rafet lu wun ko ñu bari ndax japp nañ ni ko bu don rew tuwab mo xewle kon buñ ko wo mu ñew waye nak amna ay domi Sénégal ya nga xamé ni muy ancien ambassadeur Paul Badji ku ne xamna
aussi colonel Momar Gueye nga xamé ni que nekkon mo nek président association des écrivains du Sénégal yëkëti dañ fa ay cadeau Sargal ambassadeur Jean Koué Tonga ci jëfëlenté bu rafet bi nga xamné yag na ko jëfëlenté digënd Sénégal ak Cameroun def na ni que lool tamit lu ñu wara bayyi xel la daxté bu xolé jumte yi nga xamné nguur gi dañ koy faral di def bañu togué rek lañ ko tambalé ku ne fatte ku ne fi daw da ngom ministre de l'environnement yëkëti fa ay cadeau ci presse bi dal di ni que Macky Sall lamuy def bour sax duko def ba tuddi ni loi di mbalok sax Mohamed Sy sayu ko def bi rewo lool nak digënté rew ak rew amna lool ni woro ngagn chef d'état benen rew surtout bo nekké kankan da nga nek ci gouvernement yor ciéri état lool nak ci bari ñaawlu won nañ ko waye ginnaw bi biñu gissé premier ministre Ousmane Sonko def lu raw lool mo le taxaw conférence université ci wétu Jean-Luc Mélenchon yak fa lu melni xébé chef d'état bu ñuy wax Emmanuel Macron day melni li ñuy wax règle diplomatie ak jëfëlenté bu rafet wala ciir yi ñu wara samonté digënté réew ak réew gouvernement bi ñukoy xoti loolu nak dafa naani war lañ ci bayyi xel ta diko samonté ak mom loolu dafa nek loolu ni nak dafa yag ci ñom ndax té ku fatlikou bëram su lay jox wax ci réew ji fi waxon ci Alassane Ouattara ni mom posséné ñako waron remplacer jomono yoy sax na am nañ ci opposition bi lañu nekkon waye wax ja ba légui dess na ci xol bu wa Côte d'Ivoire bi Bassirou Diomaye Faye démé Côte d'Ivoire ba officiel nga xamné doon ñu ko laaj dañ ko waaw ana birom su lay job lutax ñewut kon loolu moy wone ni amna ñagas ñagas yoy ni kilifam rew woro moma waxé nu la nexé lañuy may ab opposant diko ko bal duñ ko bal ku yor doole wala daraje état wala nga yor cadeau état loolu dina bax aussi suñu kin fay di ci bayyi xel ci ni ñi doxé di ci bayyi xel ci ni ñi waxé di ci bayyi xel ci ni ñi jëfëlenté ak ñeneen ñi tamit daxté loolu aussi ay rekk la wala luy massandi ci doxalinu rew mi te lepp day gakkal derub Sénégal loolu moy li nga xamné mo xew parlement CDAO ku ne gis na vidéo yi di dox ci adina bi député Sénégal Guy Maris Sagna taxaw joté fa ak ay député yenen rew wala fu mu jëlé cadeau yak lu mel nim xamé président Guinée-Bissau wala président bu Côte d'Ivoire wala président bu Togo wala président bu Bénin wala président benen rew japp na ni nak digënté Sénégal ak rew yoy jam mo fa rawa dox ak bokko ak lu rafet waye député Sénégal ma xañ fo ubbé cadeau da ngay dal ci yenn chef d'état yenen rew ba xawa xënté ak yenen député yenen yi jogé ci rew yoy def na ni bokul ci luy défar digënté Sénégal ak yenen rew yi lolu def nako mu nakari wa Guinée def nako mu nakari wa Côte d'Ivoire def nako mu nakari wa Bénin def nako mu nakari wa Togo lolu nak du ni goulet ndax ku ne nga yangi fatandiko bañ fi tégal assemblée nationale bu bes bi 12 septembre 2022 ku ne gis na la fa xewal melni ay fas yu recc di taxaw ci table yi di toj sisi dam sisi di saganté di xassanté di gaddu urne bañ wara woté ba xex am fa ba soxna si député Amine Ndiaye ñi bi ñu door ko fa ba gañ ko tamu nekul jigen ni wërul ba add yi woné ko ku ne amul luñu waxul luñu xassewul Sénégal wala luñ ko ngañewul wala luñu tagul ci lu ñaaw ci darub Sénégal lool na def na ni luñu wara bayyi xel la te diko moytu te japp ni ke nak rew mi buñ koy gakkal ak diko def lool ni xamé su ko fi won wala miné rew mi minuko ci kilifa yi war nañ ñoo dello ci ak seen sago ba di xam nu ñuy taxawé ak nu ñuy waxé loolu ci fima ci daanele moy ku melni président de la République Bassirou Diomaye Faye ku ne gis na mu dalal fi ay journaliste loolu la fête la bi mu défé téméri fan ci bop nguur gi di waxtaan ak ñoom ci nu mu gisé réew bi ak lu mu koy yoré loolu taxoon na ba nga xamé ni bam koy def sax xeyna woné ak mom bopam wala woné ni mom Sénégal la ko ñor taxna ba wowu ci ben journaliste bitim rew journaliste Sénégal rek la ci def lool nak ci ñi tass xabar ak ñi nga xam dañuy setlu am rew nu muy doxé gënut ndax ñi nga xamé nekku ñu ay doomi Sénégal wala ay média lañu yor di xol li dox Sénégal birum Sénégal soxal na leen loolu soxal na leen ba nga xamé tax na Bassirou Diomaye Faye ba mi wax lam interview ba la ci ëpp lepp wala fa lako wax waye bam day wax ci birum coopération internationale ak diplomatie da muju soppi wax ja wax français kon lamu xam ni que kon wa bitim rew soxal nañu li xew ñu xam ñu boole leen ci li dox Sénégal ak li fay xew kon mo warona tax nak aussi bu ñuy def dajé mel non ñu boole ci presse étrangère bi kon lolu def na ni jumte la te lu jara moy ci lu ëlëkiti ci bir kon lolu
setlu la bok ni wala dako wax ñu aussi set ni que bëgg mom sa bop wala bëgg wala ni ak sa mom sa bop wala tax nga def la ni da ngay réelu sa bop té lool président de la République def nako fi dalal na fi Charles Michel muy président Conseil européen ci gar yi mu jëk dalal ci lañu bok Charles Michel ku ne xam na ni français la namp yaayam français la wajuro bu goor moy belge mu dëkk belgique guddo fa di lak français namp ko di liguey parlement européen ñew sénégal di rew ma xani kalam officiel gi français la ñu fi nek français lañu dégg wax président Bassirou Diomaye Faye ci français Bassirou Diomaye Faye diko tontu di wax anglais ba anglais ja sax xeyna nam ko don waxe amna ñu mu réelu dafa lu mel non lu jaram moy tola gisuma fi lu jar woné wu wala jëmo woné ak xam xam wala jëmo woné ak man ba nga xamé ni da ngay def lool li tay élection dañ la koy jamé c'est une vision média nous sommes là ñew ci rubrique bi nga xamantene mom mo ci top muy le jeune di rubrique bo xamantene serigne babacar diop depuis rubrique mo ngay defal di ay chronique am solo yo xamantene tamit ko dem ci youtube bi le di nga fa fek muy wax tay jabolo jele ndaw ñi nan man lañ nan lañ mëna fexé taxaw dal ba yenn financement yi ñi financer étranger yi fi ci sénégal du leen mëna recc nan lañu organiser ba leen mel dotul am fi assalamu alaykum le jeune dama lay jox ben exemple xol assalamu alaykum le jeune gis nga bepp mbir bo xamne dañ koy tek solo ba nga xamne mom la mbir momu lambo yaangi koy natta ci njariñ ba nga xamne man nako indi ci suñu dundin njariñ bo xamne di nga dem diko gëstu ba xol jeexital ba nga xamne mais dina ko am ci suñu yëngu yëngu ak suñu bëgg bëgg dama lay jox ben exemple xol par exemple autoroute de l'avenir bi nga xam autoroute ila touba xam nga autoroute dafa doon ben infrastructure bo xamne da fay lekkele mbolem beug beug ci dem ak dik bu askan bi bu ko defé digënté camion yi digënté auto yi digënté ba ci moto yi lolou ñi dem seen dem dik ak la nga xamne mom lañu soxla te tay ji moy ay réalité technique yo xamne dañ ko wara régler pour que circulation bi mëna dem normal lolou autoroute di jariñ waye gis nga lolou moy melo sayid bi nga xamne mu ngi neub benen melo bo xamne moy batine bi ta fofu la solo bi nek moy gis nga auto yoyu ay nit ñokoy jël nit yoyu gaddu seeni soxla soxla yoyu mom la autoroute bi di fajj lolou moy jeexital dañuy dépasser auto yoyu dem waye dañuy dem ba ci dundu ni nit ñooñu ña nga xamne dañu wara xey suba touba wara dem liggéey dakar ña nga xamne dañu wara jël dakar wara fanani ji fenn ña nga xamne tay ji dañu am rendez-vous ña nga xamne dañu wara dem faju ji ñi nga xamne dañu wara dem jangi ñi nga xamne dañu wara dem liggéey gis nga yoyu fasantaku yépp lolu moy réalité bi nga xamne mom la autoroute bobu di gatt ta doko gis parce que lolu ci nit ñi la ta lolu moy jeexital bi ta lolu lañuy soxla ci bëpp mbir bo té lolu yépp jambar dama la koy indil ci anam bo xamne di nga mëna jangat li nga xamne tay ji xol stade bi dafa doon lo xamne jarna peut-être plus de 100 milliards état bi def ko pour lo xamne dafa amal njariñ dekk bi comme ni mu ko defé ni ci aéroport bi mu amal njariñ dekk bi comme ni mu ko defé ci arena bi mu amal njariñ dekk bi bu ko defé jambar gis nga bo xolé nga jangat ouvrage yi nga xamne rek mom la la won ëpp na 300 milliards yo xamne tay ji la ci ëpp yeb bitim rew la dem la ci ëpp suñu menuisier yi nek fi ligéyuñ ci suñu maçon ga mais tay ji ñinga xamne ño ci premier mba yenen amna tay ji taxaway bo xamne amuko ci dem nañ ba brique yi nga xamne mom lañu wara tabaxé ces chantiers là ñu dem outil yeneeni doomu turk ñu dolel len gemb len jox len ay financement ñu ubbi ay briqueterie manam fuñu defare ay brique moy li nga xamne tay ji bo xolé sur la petite côte fo len dem ba gi sigle bu melni rek té ñu def ci le drapeau turc ci loolu la joggé li dañ koy changer wëlbeutiko légui sénégal li nga xamné mom le promouvoir avec l'avènement de son excellence le président Diomaye moy tay ji ñu développer ben politique de souveraineté bu nga xamné depuis li ngay lek bo jëlé ciép rek plus de 300 ou 400 milliards dañ koy bayé fi pour mëna dem à terme ci lu gatt sénégal mëna mom bopom bobu du ay wax da fay doon réalité bo xamné dafa am substance parce que day am jeexital ci suñu poche dafa am jeexital ci suñu dund dafa am jeexital ci emploi bi
ci lolu lay doré ak yow fep nga xamné fa ngeen nek ci commune ñu man fa créer ben coopérative communale xam nga état central bi mu ngi koy développer parce que mom le décliner ci li nga xamné moy politique de souveraineté mais lam koy doxale diko wara beureung pour mu meuna yexi ci yow yotam na fekk nga préparer sa bop pour meuna dem gatalu ji lolu bu ko defé ngeen tassé affaire bi meuna don réussite lima la wax légui ci li nga xamné mom moy unité semi-industrielle yoy ñu def dans la briqueterie mom lay and ak yoy ñu créer ko fi au Sénégal nga bok ci ñi nga xamné ñoko promouvoir de A à Z gis nga coopérative ñaari acteur majeur ñoo ci am moy ñi premier bi moy yow moy des jeunes promoteurs moy yow ak say natango commune bu nek dinañ xol jeune ñu fa nek te bëgg yëngatu ñu and ak ñom programme yi ñi def du capacitation doole leen accompagner leen financer leen ak yépp ci ndiati gi lool da fay nek ci cadre bo xamné dañ ci dox mais kenn du def ay formation ba di tek lo xam des choses yo xamné dans le vent dedet il faut structurer les choses lo tax dañuy créer une coopérative communale cette coopérative communale da fay def entre autres activité bi nga xamné mom moy production de briques kon yow yaay ki nga xamné ya koy promouvoir ñu and ci dina la wax au fur et à mesure ci suñu communication naka lañuy taxawé deuxième bi nga xamné mom moy acteur bi moy les porteurs nationaux moy tay ji sénégalais yépp ñi nek fi ak ñi nek biti rew nonu nga xamné gouvernement bi dafa doon ci responsabilité pour mu sakanal alalu sénégalais bi nonu lay sakanalé continuer sur toute la chaîne moy tay ji alal ji ci ñun ta mu doon lo xamné dañ koy épargner pour di ci bëgg ut dara pour day dem jëndi ay xat jaayat ko pour dem ubi fi ben restaurant ainsi de suite légui dootu ñu liggé ci dispersion légi dañuy liggé ci ben cadre bo xamné normé et maîtrisé ñu dugg ko ci ben cadre bo xamné pertinent dootu ñu jël ben way am fi 1 million kenen am 1 million ñu doranti seen bop ci marché bi dañuy and ci ben coopérative bo xamné da fay fédérer ay activités yu am doolé depuis en amont jusqu'en aval nga nekk ci biir bu ko défé li ngay duggal da fay am mucc sa xaaliss dootul naxsay da fay dugg ci cadre bu woor bo xamné yang koy gis diko tek deuxièmement cadre bu performant bo xamné da fay meññe da fay indi ben niveau de profitabilité bo xamné dafa am doolé rendement fouf ci li nga xamné mom ngay bayyi ci banque yi ba nga dem diko tabax ay keur pour diko louer parce que lolu bientôt da fay xewi gis nga xaaliss bobu mom moy dem financer ji li nga xamné mom moy fabrique de briques moy financer ay plantations de mangue moy financer des boulangeries moy financer des chaînes de petite de petite surface demay ñew tay ci ben schéma de financement moy tay yow jeune yi ngeen di doon ngeen dajalo ngeen nek ben dekk bu melni tiwaan ba fenen nak ngeen meuna capter opportunité yi xamne moy ñew ci souveraineté économique bobu légui nak yeen la ak ay sénégalais yo xamne tay ji ñom ñoy financer bu boba xaliss bobu da fay dem pour financer l'investissement gis nga presse yi ngay gis ak installation yi ak yoyu tay ji mom lolou lay financer tay buñu jëlé ben exemple ñu né 50 millions yo xamné tay ji moy mise de fonds bi nga xamné mom lañuy tek pour affaire bi mëna démarrer 50 millions yi comme nama la waxé ñu jël les porteurs majeurs yoyu moy ñi nga xamné de 1 million à 10 millions mën nañ ko indi mais aussi les petits porteurs yi nga xamné ñom ñoy ñew pour indi li nga xamné moy sen épargne man na don de 50 000 à 100 000 francs par mois bu ko défé ñu structurer ko muy ay montant yo xamné tay dañ koy def muy capitalu li bu ko défé mom lañuy def ci ben société comme SARL bo xamné ñoñu dinañ ci bok waye dañuy def de telle sorte que gis nga coopérative du seulement les gros porteurs ñoo ñew jël ko dedet dañ koy def ba nga xamné sénégalais lepp lay lekkelé ki di am 5000 francs ta mëna def 5000 francs par jour pour mëna am 150 000 francs par mois koku bu féké né dans l'année mais il a 1 800 koku bu bokk ak 10 15 20 personnes mais ça fait un pactole moy ñi nga xamné tay ji moy les porteurs nationaux bu ko défé ñom ñoy indi les fonds c'est-à-dire capital bi ñom ñokoy mettre à dispo ni ñom ñoy yor animation bi moy les jeunes promoteurs comme yow ak kenen ni ñoo leen di indi capitaux yi ngeen mëna am liggéey bo xamné fabrique yo xamné dañ leen koy jox en gérance exploitation bobu yépp
yéna ko yor de A à Z. Ni ñoy yor affaire production bi, ni ñoy yor commercialisation bi, ni ñoy yor administration bi. Bu ko defé jeune bu ci nek di nga am liguey bo nga xamné mo mo mengok la nga xamné yow mom nga xam moy sa savoir faire, mais aussi en même temps tu es actionnaire dans la coopérative. Muy ay coopérative yo xamné comme niñ ko waxé dañ koy décliner au niveau local en osmose avec donc la politique définie par les mairies. Bu ko defé ñu indi synergie bobu ak cohérence territoriale bi nga xamné yoy yeb day taxaw. Bu ko defé li buñ ko téggé coopérative bu déparé avec un capital par exemple de 50 millions mais na la leer né bu liggé at ñaari at ak li nga xamné mom moy doolé ak jëfëndikom ak état bi nga xamné da fay promouvoir en fait le privé national 50 millions yi di ngeen dem ba taxaw ben société bo xamné dina am 1 milliard de capital. Bu ko defé li ngay épargner da fay ñong ñu créer la tayji comme la ma waxone feulé ci ndial ben ci autoroute ba pour ouf ay jeexital lolu moy sama yitté pour que tay la ma togon depuis lors nalan dencal defal épargne légui épargne amna fokoy duggal fi woor yang koy duggal fo xamné fi yang ngi liggéeyal sa rew liggéeyal sa bop mais diko def ci fu woor fo xamné développement lay indi nekatuñu ci économie minimaliste économie taf yeungal on est dans une structuration très high poussé mang les yar le jeune. C'est une vision média, nous sommes là. Dika jaajeufal bu baakha baax ci orientation et conseil am solo yoy nangi suivre ba legi sen émission vision actu amidou pouy ci micro bi le ñi dem séti ki nga xamantene modi Mr Ball politologue depuis France. Mr Ali ñu ngi lay nuyu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ni baax di nuyu wolé auditeur wu sen vision média yeb dila jaaj dila jaajeufal bu dila jaajeufal bu baakha baax tay article 80 bi xamna ne fo jaar nga laalal ci expliquer ñu article 80 dispositif bi nga wala disposition bi nga xamantene mom mo nek ci constitution bi tay non ñu koy expliquer wa article 80 mom am liko yëkëti rek moy dañoo bëgg sam ormay chef de l'état manam fexa ba kenn du ko jall baat kenn du ko manam cër gu mu am ak gëdd gu mu am kenn du yëkëti lool nak xeyna buñ ko défé da fay tax ba ñu xamné ki ñu jité Sénégal yépp la jité manam mo xam ngay kilifa diiné ngay kilifa aada ko mëna doon mom mo la jité mom mo la ñëboté kon koku ñu sam ormam sam ndayom ba kenn du ko wañi dara ci cërëm kenn du yaq dara ci cër bi ngi ko wara jox motax le melni article 80 daldi jëg lolou biñ ko bindé dañu gis né ñu bari ko xamni dal jot nga jadd yon ci lu mel nonu wax na kastu nonu jaar li ci mo xam fu mënti doon nak mo xam lo bind la mo xam lo wax la mo xam itam lo lu ñu japp né ya ko wax foko mënti waxé bu ñu la mëne tek loxo rek dañ la tek loxo ngir xamal la ne la ki ngay nek di ñak jox ci rek di teggi ormam mom mu jité rew mi kay lolu ko yëkëti motax ñu rek offense au chef de l'état xam nga offense del le bo xamné yag na donc pourtant mënon nañ ko rek xam nga droit civil mayna nit bu la défé lu jaadul comme khas la wala saga la wala dara yow nga porté ko plainte ngir né def la diffamé wala def la def dara wala mu xotti sa orma mais président nga defal benen bo xamné offense la manam lo xamné dal mom dal kenn wuro ko jall baat waaw lool nak xamna lu yagale ci droit ndax bo xolé day melni jamal bañ ko bindé leg ak legi atna bi soppé ko na legi ndax jall baat na jall baat melone ci at yu ñëk ya xeyna tolo tut non waaw xam nga ndax bu ñëk bu baat bu melni fen boko dékkon jamono yu ñëk sax tanaka day melni tay xaw gam dañ ci xaw gam leg saga waye leg ci wax fen tanaka day melni lu dara dama xamul nak bu xam ndax lool tak dañ ko wara baye dañ ci wara tenir en compte la da ba xam li taxone mu yëkëti ko ak légui ndax société bi évolue évolution bo xamné war nañu mëna baye rek kep ko xoti orme président de la république ci lo xamné jaatuul manam nga joxe ay xabar yu dul dëkk ci mom wala nga manam nga ngagne ko lolu amna article code civil yu ko réglementé voilà waye fi dal dañu gis na batay article 80 da fay nek té xamna nak dañ dal ci ñu ndig ñu bari waye dal non la kon jot na jamono jilé ñu xolaat ke manam ba jëm ko mengalé ak li nga xamantene modi jamono dal
waaw en tout cas fekkante ne gëstu nañ bu baax baax ñi jité réew mi actuellement ñoo ñu dañ néwon bu ñu jogé dañ ko dindi waaye nak xeyna comme batay téggé guñ ko motax yoon di def liggéey ci ko lu melni posetlo ba xam nak ndax dañ ko wara dindu dañ ko wara bay man dama yaakaar ne kenn ku ni da ngay xol ci ba nga nekké won ci dagan batas kan lu mo nekkon sa position man dal gëm na ne képp ko xamné japon nga né article 80 du lu bax so ñoy war na bok ci li ngay dindi pour que mu don lo xamné tane wo may dinga manam kaddu yi nga don wax dem mu teppok sey jëfi tay xam nga dama xamul nak lolu dessena ma wor xamna du jere gësul ba xam ndax réforme bi ñi def ci justice est-ce que wala na ci article 80 ou pas voilà mais en tout cas buñ ko ci baye mom voilà limuy tek nak moy wax deug yalla ñu xamné seeni kaddu dem mom do do pour seeni jëf tay voilà waye nak ba xam ndax lolu da fay jar ñuy boyal nit ñi rek tamit bu len neex wax président bu len neex yëkëti tek ko ci dëram lolu tam dafa lu jara baye xel la am na dara war ñu mëna xolat taxi ci côté surtout en tout cas atteinte à la vie privée wala atteinte à l'honneur wala voilà am na xawmu ñu ko tudde ci droit dama faté terme bi man dal niki nga laal manam nga laal lepp lo xamna da jëm ci ngoram jëm ci diinem xass ko ci wala jëm ci deram wax ko ci lu ñaaw lolu loi da koy punir wa la motax président mën ta dem del ci cadre bobu rek kep ko xamne gis nga ni ki waye tam xamna li tax législateur bi baye xel batay baye article 80 moy président du salam alaykum mu ne rek mu dem porte plainte ne diw xassnama xeyna bu ki ci baye ci arsenal législatif limi permettre moy procureur bu déggé ko xass président rek dana mëna juk né ah ay liwi nak diga yef ni article 80 koy xex ko nak kañ tek la ci wax xeyna lool la waye tay man buñ ma xassé wala ñu wax ma lo xamna deug man dama suma porte plainte procureur do saisir da xeyna ci bi président am ak doy bi mom motax lool tam patay mu ñu waye ak lu bu mënti xew gëm na né dal ku campagne won ci lu melni té nga japon né ko nga ci fi mais bal ñom ñi tay ñom ño doon ngagn loi article 80 bi ñom ñi tay yor nguur gi ñi ci bari seeni njit yor ay fonction yi kawé doon nañ taxaw fi cadre yi nga xamanté Ahmed Suzan wax nako di wax cadre yoy wala cadre yu ko gëna graw ta dara fekk leen ci won wa deug la lekay liñu mëna wax rek moy est-ce que ñom vu ni ñi té réew yi jëlé ko nonu ndax réforme yi bëgg def dañ ko def manam man japp na xeyna bëgg nañ réforme article 80 est-ce que le fait que ñu té administration kamara wala ñi té baye jax da tékki né article 80 kenn duko réformé hank yi amana ñu réformé ko waye buñu faté ñu batay comme limu wax ni kërok bankas réew mi lu bari da leen rëcc yoro guñ ko batay yoro ñu assemblé kon tay so bëgg échanger loi wu fu nga dem assemblé yaay dég wala bok ñu ngi ñu créer constitution bess bu ko défé da def référendum duko laalé ko ci xeyna lool da di dindi manam tay yu bari instrument yi leen di permettre tay ñom réforme yi nga xamni ñoo ngi leen laaj def ko ñom amaguñ moyen pour def ko yi nak yagguñ fi yag go xamni mën nañu kitabu ñom duñ ko def xeyna dañ ko def waye mën na muy x mi gëm nan dal buñ ko def buñ ci defun ful deug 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 won nañu ne leen article 80 bi bëgg nañ ko fejjele xeyna du ciag du ñak ne sax xeyna au niveau de l'assemblée et que c'est des gens du pouvoir yu ko appuyé voilà mën na nek mais dal pour man mënugo mo wax parce que ñu wala yag guñ fi quand même liñ fi def pendant 100 jours yoro guñ bakkas yep mën nañ jox ni dal ñom xeyna buñ amé assemblée bu dopok ñom seen bëgg bëgg dañ ak réformer dañ ko def mais pour l'instant dal article 80 bu ngi donc ki tejé nit donc mom moy lu lo xamné jëmë moy lay wax effectivement bu fekkati né cadre yé ñu yëkëti dem loolu la amé ci dal kamay yëkëti tay ñom bi tej ko ji kon lañ doon ngañ dem loolu lañu questioner tay té loolu mom quand même du yémi la voilà da ki Ahmed Suzan waxon na lu gëna graw jëm ci Firoul Sambu ak DJ Badji ñi xamantene de nañ déggu yéme jo xamantene kenn mënul indi ay justification te japp ñuko ci est ce que tamit du paradoxe mo melni procureur dañu laal président rek mu tepp te alors que amna ay wax yi gëna graw yo xamantene wax nañ ko te bobu enquête bi ñu ngi en cours mom mu ci wax lo xamne te ba légui kenn convoqué ko ci lolu diga convoqué ci offense au chef de l'état bi wa xam nga Ahmed Suzan Camara da bolé am dafa dajal lu bari bo setlo dajal lu bari bi nga wax ni effectivement amna te lu wax ci Philbert Sampo ak ki kan di yebati lolu wala ko xé waru ko faan kërëm moy li wala mais amna lan waxu lu gëna graw mo dafa nañ talus mo sum dañ ko ray tal kërëm man dal xeyna peut-être ñeneen yi dañ ko ëpp waye mom da ko faral di tambu di wax
donc ñom gëm nañ dal bu nit ku neex la yel ci yu melni parce que souvent day faral di xababal di waxé ni voilà ça va pas dire que nak bu waxé né le président wax wor nak deug ak premier ministre que dañ ko ci wara japp ndax wax nit ki lam wax amul est-ce que lolu da tekki dañ ko da nga xoti ormam lolu lenen la voilà wut na nga param nga menacer nit ki ne dañ ko wara ray wala nga def lolu mom lenen la mais nit di wax nga ne ko li nga wax du non li nga wax du deug koku ñakko dox orma lolu nak xeyna ay avocat ñu dañ ko plaider waye man je pense que dal bu dé ci cadre mi ni ñu ko jappé du non mais nit ko tam di faral di wax yépp la donc nak koku tam gëm na né parfois wax ak mom ne ko xamné politique tam ta kat yu yaw mën tante donc gëm na lolu bu ci réy sax ay leaderam yu melni Macky Sall lolu amul ba du wuron def lolu voilà est ce que dossier politique bi mom moko laaj do japp na né ñom ñi falu tay lool lañu opposé wu ba jot nguur gi momit mu né xara ma ñew demit jël sama wala ci nag bi wa mais xam nga bu jël wala ci nag bi am politique dafa am contexte dafa am ki quoi manam instable le contexte n'est pas favorable manam tay soko defé tamitam ñu ñu la ci top voilà té dama gis né c'est vrai que ñep instant yi ñi nekkon ci pouvoir bi dama le président Macky Sall ñom liñu gis nak moy sonko da indi won position bu tar kon ñom tam dañ ko délo lolu mais dafa am lo xamné nit ki ku ne da ngay démé fa nga mëne sonko da mën ci défanté mom lolu avantage am la mom lolu koy dundal est ce comprendre amna ko xamanté né défanté mo koy dundal sonko non la mel jomay tay bu duggal ci défanté du ko mën ndax du naturel ay sonko boko ñu ci défanté diko ci fekk amna ño xamantene tay sen champ politique mën ta lek defante parce que man dama yakar ne ku gérer pouvoir ko paré yoron rew lu ton rew pendant 12 ans administrer ko so bëgg ne la sa opposition non doxale mom ngay défé pour man di nga am benen problème bo am moy danañ la neex la kon sa opposition kon lamu don def da nga jappé da bax manam lañ don reprocher wa passif né voilà c'est des gens violents c'est des gens qui ne comprennent pas le langage du dialogue xex ak lañ wax gatsa liñu wat comme di ci waxe bu dé ci loolu nga leen bëgg délo kon yow moy la nga leen doon le protesta ba nga nekk ci nguur ga té ko kon fenn kon ñom ñoo nekkon ci dëgg c'est comme nan motax man dama yaaka dal mom nit la bo xamanteni tay boko tégué rek da nga am problème de cohérence politique té dans la vie il faut être cohérent ci ni ngay doxale ci walu politique ba yow acte bo tégué tam mu nekk acte bo xamanteni kenn do xey su wone la ba nga jité rew bi da wo défé non pour man ki yore comme expérience du gouvernement bokk la ko amul voilà donc pour man dal lolou instant bi tam opposé ak passif wala régime bi nek lu yobbu parce que nit ñi jox nañu bokk ba paré té lolou di diko du yobbu da xam lo xamné temps de grâce la temps mokoy tindi fokk nga baña yakamti pour man liñu wara def moy structurer sen parti remobiliser sen militants yi liguer sur l'offre politique parce que lolou am nañ ko le président Macky Sall amul fu bay ci actif da taxaw ci lolu han déparer ci lolu ba paré dafa benen forme de politique parce que sénégalais dafa am lo xamné dañ ko sankane bu ci bëgg ku bëgg indi wat lu mel du jall instant bi ku bëgg bëgg ci régime bi fokk nga indi lu bess tax école du parti kon dañ wara déki wat école du parti dañ wara ba paré dañ wara bayyi di tek parti ngir falu manam man Abdoulaye Wade def na PDS pour falu bam folé ko PDS dé Macky Sall def APR pour falu APS ci APR ak ni ci yoonu de la ñëpp lool do un parti bokoy samp da koy samp pour que yow même bo fi nekatul mu mëna dundu ay deug benen militant APR yo xamna lool mo leen metti moy parti bi du doon dundu ngir demay élection kess waye du parti bu doon dundu ngir de top toy militant di leen encadrer di leen former moy li nga wax li code du parti lepp di ci yow structure bi dox lool benn parti rek moko doon réussir moy le PS te le PS aussi c'est devenu un mort manam parti tout le temps dañuy teunk ci nit mais est ce que tamit teunk len ci ben kilifa voilà est ce que du teunk ci nit bobu le mu jog créer parti mu doora wote ni ñew len jappale ma mo waral li ni mené jël xalissam lepp investir koy doora wote parti bari exactement non lay demé mais dama né instant bi ku bëgg gagner régime bi bo ligé ci lool da ngay échec parce que loi mu no tay passif bu ñu gor gor lo mëna survivre même sans man son on ne suit le sens man sonko parce que bu don tay deug deug nit ñi dañu xol nit buñ fal jamay parce que sonko mo nekkon candidat la preuve ba sonko éliminé wo ils ont élu jamay gëm na né esprit bobu militant pacifique am bëru ñu kam tay am na ñoo xamanté tay bu Macky Sall nekkul candidat duñ voter
Max tam nekkon candidat xeyna escort bi amul bam do neup li comprendre ce président Max Sall demonté peut-être escort do 35% mais le fait que président Max Sall ñewul ñu gissé division dans la paire xam nañ amul ba waye lim ak sandour président dou koy tout lolu da fay dem ba yow day ki donc motax parti dafa graw nga dadi koy teunk ci benn jëm dañu wara fexé ba de parti bo xamné nek parti bu nit ñi dañuy participer yek seen bop parti bi parce que lo mëna wax militant yi dañuy yek seen bop dañ ci giss seen bop dañ waxtan amna problème comme parti amna problème mais c'est un parti qui peut vivre longtemps parce que ñom ajuñu ko ci jëm jëm nit donc ni jëm mi son ko dafa imposant dafa nek lo xamné voilà fo dem fek ko fa te koy daj voilà mais comme là né parti bu mëna vivre sans Ousmane Sonko le puñ gorgorlu voilà di parti socialiste dafa peut pérenniser pendant des années au pouvoir ñom mën nañ ko def motax ñeneen ñi tam buñu ñëw dañ indi offre bob dañ indi offre bu deuguer départ ci bilan président Macky Sall lam fi def actif yaangi fi indi aussi ay nit yu bess parce que dafa am ño xamné sénégalais dañ leena voilà dé li ñu bess indi xalatine bu west parce que lool amna fi président Macky Sall am na héritage bo xamné mën nañ ko préserver voilà mais buñ fi togué nak rek di bëgg jappalé gatsa bi sonko démé won ñom mën nañ ko défé nonu té jappalé mën nañ ci am résultat lool je pense que erreur politique la moy erreur politique kon ñu dem séti Guy Mari mom taay mom mo yëngal Afrique yëngal monde bi wax dëgg fa yalla parlement CEDEA wo mom mu ngi toj jamono ji comportement am fofu noko jangate bal mais Guy Mari Sagna c'est comme Ousmane Sonko ay nit dañ ñoo xamantene ils sont entiers manam duñu tricher lañu gëm ci non lañuy dox j'ai suivi exactement ces interventions ce week-end bi passé ak yeneeni bon opposition radicale lay def donc lolu pour man amul lu graw man nak liko nit ñi di gagner la comprendre parce que lim wax pour man amul len lo xamne lu offensant la deng dafa am ño xamne nak buñ démé parlement dañuy défendre moy lima wax dañuy défendre ay nit dañuy défendre le principe comme li ko député Ivoirien bi waxone ko non tu manques de respect au président mais dit dafa rek président dañu appauvrir Afrique xassu ci appauvrissement la wax mais ça veut tout dire wax na yeneen ami lolou après yow manam ya xol lo ci digla mais en tant que député sa collègue parlementaire waxé yow yem ko tondre jëlou ngay nek di xolal ko tu parlement non parce que mom bobu don argumenter ci ressources naturelles mune mënuñu comprendre Afrique am ressources naturelles ñun ñu tok ba paré ñuy dem ay nit di wax nan sen développement ni lay dem ak néré dem lolou kon waruñ ko tuddé pauvreté nak pauvreté moy ki ñak ay ki nga xamné am na lu mu téy tok ci te mënta jëm kanam koku ñakul way dañoo ko dañ ko yobbu ci ñak moy appauvrissement manam loolu la expliquer maintenant ku ci dégg né day wax né président dañuy satch ak yoy mëna bané mëna nek une mauvaise gestion li mëna bañu satch way il gère mal les choses té souvent gaay sax vol bi buñ ko wax lu bari mais mauvaise gestion bi lañu gëna wax contrat yi nek ci bu baax li ci rew yi di am nangam ak nangam ba xam ndax fi dinañu wat ci nit ñi exactement dañuy investir extra ci loolu ñu gëna ñu donc je pense que dal prochain biñ ko bëgg défal bon voilà dañu xamné nit ko radical la comme ça mais sur le plan diplomatique est-ce que ça do lo xamné dina ko yaq ci yenn rew yi bon je pense que sous des rew yi intelligents lañ touti du yaq dara parce que normalement en tout cas au niveau du Sénégal logique la manam tay président do wogi maris nan ko bul wagné ci dire parlement la CEDEAO déjà c'est pas gentil pour pouvoir takoy atteindre comme nané bu dé ñom mentalité bi ñu doxé ni duñ ko recadrer et nak yenen député collègue bi ñom do wara am mat rek ak président yi ci neuré comprendre ni ils font leur travail dég nak voilà et puis surtout jëm répondre ci question yi manam du question ni Guy Maris wala yaru wala da yaru sagom wala nga nga non lamu poser nañ ci ton objectivement xadar gi la moy lu wax dafa am ño xamne sen xadar non la mel sa tay ku bëgg soppi Ousmane Sonko mënoko ku bëgg soppi Guy Mari Sagna doko mën ku bëggul soppi Moustapha Cissélo ci bamu nekk ci digul na nam doko mën dafa am ño xamne non lañu mel ñom ci tangor lañuy politique ñom dañ ay safar lañ Paris safar la Cissélo safar la Sonko safar dañu tang waaw dañuy rak bu mu saf saf ñu sen nature mo mel non manam il ne vivent que dans le clivage dans l'adversité dans l'opposition radicale lool rek lool dafa am dafa am minitam Nicolas Sarkozy non mel non c'est quelqu'un qui est clivant tam ñu mel non voilà Hollande boko xolé dafa calme il est pas clivant xam nga Macron il est très clivant voilà Macron mom clivant la mom clivant la mom bu ko neex lay def
point faléwul ken wala gaay gagné mo né jox no mo le premier ministre ñene la ko jox fu mu yeb neex loolu da xamna dinañ ci ñëwaat parce que tay point mo xawa sakkat xamna dañ la ci may après ben 2 minutes bo ci laal ñi ñëw ci immigration clandestine mo xamné d'abord di jaal ñi ci ñak seen bakken di ñaan timi ñi nga xamné dañ naan rër nañu ñi fën ci jamm ak salam yakana geej mom ku ci rër en général mom nenañ lebu nañ geej amul bankas dina difficile lool pour ñu gis leen tay bon sa analyse jànga tay ci manam immigration clandestine bi nga xamantene ndaw ji amon nañ yaakar bu pouvoir di tok mais dafa melni jamono ji gaay amagoñu 3 mois yi moy doora tek affaire yi gëna takarnas mu melni yaakar gi dal da commencer di yaké ko ci régime bu bess bi lé non non man gis nga bi do immigration bi dama koy déconnect ak réalité pouvoir xam nga lu tax gis nga dafa am ñoo xamné mënuñu soppi ci man seen bop yi ah dafa pan moy dañu gëm né tekki ala kuli hal mën ta nekk bir Sénégal ñoñu nak ba fi fak sal nek da na jël geejgir lay wat nek da na jël geejgir dem bu fi jomay nek da na jël geejgir bu keneen li waté da na jël geejgir dem on geewuma ne dina am ñu changer dama yakkar na rek bir mi du dara ay nit yo xamantene japp nañu dañu am seen rew rew leen e ka di ko outil yi feneen lool rek la ñoñu nak geewuma ne politique intérieur bu état mëna def da na la jëriñ da yakkarumako parce que ay nan ay no état bu outil ligéñu tok loolu lepp man japp ma ci dara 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 parce que am ñaata yoon man fi gis na fi ko xamné yoron na 47 millions ak boutiquem da préféré ñeu tok nek fi sans papier koku ñakam ñakamako lolu ñak dawlu wuko gis na ko xamné néna mom bi mu joggé Sénégal yoron poulaye don na gagner 500 000 par mois ci poulaye baye ko ñu sel tok fi nek fi sans papier pendant des années lolu boko gisé gisatiko gis té ay kala bu ñu gis ño xamné dañuy bayyi seen ki bayyi seen lepp amna ko xamné mëreutal nekkon yoron boutiquem yoré auto ak lepp mu taylé lepp ño europe gi di fi nek fi di togg ka yak bi lolu man gëm na né c'est pas un état qui est responsable nit ñi ño gëm né tik mu ta nek afrique point mën lolu la japp gis nga kérok amna sama ben xarit bu mu doon netti len da sétane ak reportage non du reportage frère mo dem dajak ben jaykatu fruit Sénégal mu ñuy jay fruit mango yek pomme orange mu laj ko yeen ñaata ngeen di gagné koko ko par jour dafa tit parce que mom néna lam bi koko xé li bi gagné par jour bi mu ko multiplier par 30 néna ëpp na salaireum fouf di dem te mom cadre la mu ne waji ko ni li ngeen di gagné waji da ko tok leen fi duñu xém ñun jaykatu fruit rek ñen fokk ne amuñu dal mu ne ko da ngay nax seen bu donc nak lolu gëm nañ dal man maintenant nak la moy responsabilité état bi man suma nekkone politicien dafa am lo xamné campagne du tax mo wax ko fu tok nak gaay suma yégué dana li ba ngeen tok 2 mois la leen may pour réew mi soppé ko ta soppé ko voilà lolu dama ko diggé parce que dama gëm né dal bir bi buru mentalité la té mentalité pour nga diddou yob man day sincèrement la Sarkozy xol dana liggé bu leen nexé bu leen ma falati man lo lay wax immigration bi dal xaliko sala demi defon na lini mel bu muy deger bir marsan amilan bir dakar voilà mais lolou bu xol election et puis gaay dañu gëm li ñom dañu war dem bayna bi dem amna ñu gëm li war nañ tok ñu tok mais man vraiment niko gaay di indé chaque jour bu ligé amul ñu tok pour man lolou c'est pas vrai lu deug nit ñi gis nga ligé lu leen mëna teyé bu ci rew sincèrement mu ngi rew parce que niko gëm ñu fi tok ala mo de bari na fi lol mais tamit est ce que japoné politique état bi donté ñu ci commencé di yëngatu walu mbay mek yoy nonu ala bi da ngay gis ben ndand foy foy bo xamantene ci bi région rétiès bi rek di nga daw ala bo xamantene tol na li pigine ñi mëna ci def ay forage wala ay téne yo xamantene jeune ya fa nek dañ fa bay waye dañuy tok ci taru garab gi rek lu yalla xam nanguna li nga wax manam ala bi reyna lepp fi rew mi li fi mu liggé bari na manam lo benen domaine la manam que état boré investir pour rendre riche nos forêts rendre ñom agriculture surtout comme ñi wax souveraineté alimentaire ñu mëna di bay dundé lolu lo am solo la mais dama gëm même lolu bu amul la gaay yi bëgg dem dañ ñam man dama japp né gaay yi man bu mi problème mentalité ni ñu ñow bu lu tok ci rew mu dafa am ño xamné kemu ñu né tekki mën na né ci rew mi dañ ko gëmul xam nga dafa la man gis na ay enseignants yi bay seen poste ñu europe nek fi sans papier gis na fi inspecteur de police bo xamné dafa bayyi postam ñu di dawal camion
kokou da nga fogg né am manam ñi ay fonctionnaire lañ am yoron nekkon ka xamné inspecteur de police tay am tay kokou bu déssone Sénégal bir na mëna ci kanga mu police lay bok parce que bamu commencé au moins man am 1 million par mois indemnité yeb buñ ko bolé il va avoir 1 million par mois mais ba paré dafa tambal bamu tambalé ligé 91 tambalé ligé tam ko xam bu baax don na cadre kon cadre lay do certes mu ngi jégué sur retraite mais cadre lay ci boss ci mak police tay fo dégg ñom ay ñom Seydou Bocar yag gi dang ko fa don ko fa dégg waaj da ko mëna ñuk liggéey ñoo nekk camionneur di dawal camion moy camion dawé Dakar Mali lo xam gën di camion yépp mangul lool lay dawal fi non fo Lyon lay daw ak Bert Soukhana way daw Dakar Mali waaw Lyon man dama la koy gam leer pour da xam ko manam ay Lyon Bruxelles ak ay demay ci costo rek yor ay fruits légumes parfois nga yéro ay tel ak ay lessive indi lolu fi nek def te idée de inspecteur de police bac plus 2 euro licence en droit manam nit ñi gis nga dama la bir mi sénégalais dafa am ñom né sen mentalité tukki da cey né mënu ci dar lolu pour moi dañ ko wara déconnecter ak réalité état difficulté mi am dana ko gérer ñun dañ ko né ligéel pour ñu développer ligéel pour ñu am souveraineté alimentaire na mbay mi jak na samb bi jak lolu amul problème mais lolu pour moi du tiwu fi nit ñi dé ñi bëgg dem dara ñep terme lu ci dar mais convention yi nga xamantene yenn état yi doon nañ ko signer ak si yenn état africain yi nga xamantene dañuy def 3 mois wala 6 mois bo nek ñi jël ño xamantene ño li ñoy bay toli delu mais dañ némé ko né dal gaay dal buñu bayé ba mbay mi jeex dal ñu dal di faqi Italie duggu France ken dootu leen gisati mo waral dal non ay xamna ñom sa waratu ji sa waru ñi et puis bon xam nañu ci gaay way man gaay fi gaay ku duur do tagay da ngay so do gennat way gaay ñi tam dañu dab lañu faq xam nga té man lool la té man gaali fi am gaali yow gëm nga né am nit ku ñak lu mu lek ñak lu mu naan dina fay 400,000 dina fa la jëlé 400,000 yu fay dajala ba son rek da ba gaay dañu dajalé téegi ay nat ak yoy way mais téegi mais attends am 400,000 ka so ka yaay seen yaay téegi leen wala seen papa yi jox leen day am dé way mais dama né man am yow 400,000 yow ko la ko jox 400,000 am nga lu ci def Sénégal 400,000 bari ka degul mu la fu ñi jaay fu ñu la gaay cadre yu bu leen xaliss lu leer la lay wax modou modou nek fele moy parc lambay di wacce bant yi du parc de parc camion bant yi lambay pak lambay nek pak lambay pak lambay nek ñoñu fofu da nga len xamul gis len ñu solo non rek mil ñu wayé di million lañu togué néwon na ko xamna ko ay million lañu tok alis bu wax tal lañu ligé wala ñu mëna wala mbir bi man dam man dal sincèrement man ñom dañoo xébul dara ta fi Sénégal jeune yi fu mu toll ni mom gëm nañ né xey mom tekki mom mo war xey rek commencé dawal sa auto gaayen di blow dal mom lañu gëm ta xam ñu né c'est un problème ndar xeyul soti xolal man pour 30 secondes bala may tej ben histoire bi ni pour ma comprendre amna fam bo xamné ma nga doon suivre ci TikTok la xoma YouTube muy netali mu né mom comptable won ci ben entreprise fi Dakar nena waye da doon say liggey wacc da fay jël day